أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بوك جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سادة الشرفاء، شرفاؤكم بصالح، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ستي الشريف زين العابدين حمي جلد كان محمد المسلم ما يلين دي نيو دي لين سيار góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwunu kenn di jël nuyoo bi ak siyaara bi di ko teg ci loxol Serigne Cheikh Mbacke Kane mu jot na ko képp koo xamante ne bii mi ngi dégg sunu kàddu. kon mbokk yi nu fas yéene dikk ak yéen rek ci kàttanu yàlla subhanahu wa taala ci li nga xam ne moonu jokkale ak sallallahu alayhi wa sallam muy càllale yi nga xamante ne bii dajale nanu ko te allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam askan yi nga xam ne ñoo sant Kane muy càllale gu leen jokkale ak sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam nu fas ko yéene tàmbalee ci sangu sang yi di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax aw askanam suñu ci bàyyeekoo dikk ci ñi mu àndaloon liggéey bi suñu ci bàyyeekoo incha allahu taala dikk ci doom yi ba ci sët yi ak sëtaat yi ba ni ñu agsee fii nga xamante ne tey jii mooy Sénégal dajale nañ ci lu xaw a takku waaye càll ku ci nekk rek càmbar nañ ko ba mu wér ñu jële ko ca ëtt booba ñu gis na ñoom ñëpp ñu ngi jokkoo ci Chérif Zeynul Abidin xam ne julde kan Muhammadul Muslim mu tuddoon Muhammadul Muslim waa gànnaar doon ko wooye ndax diinam ji rafet ak wilaayam di ko waxee Zeynul Abidin mooy taaru jaamukate yàlla yi Muhammadul Muslim mooy Muhammad mi di jullit bari ay tàgg lool tukkulóor yi nañ koy wooye garmi di ko wooye worgo waaye naari gànnaar yi ñoom ñu ngi ko doon wax Muhammadul Muslim ñenn ñi di ko wax Zeynul Abidin waaye itam lenn ci tukkulóor di ko xam ne julli te mooy Muhammad mu baax mi kon loolu ci lañ fas yéene ñëw ak yéen incha allahu taala di ko tàmbalee ca sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maanu yu ñu agsi nag maan ja nga xam ne moonu jokkale ak moom rek lañ cey jël ginnaaw buñ tuddee ñee moom lañ cey topp ak càllalaan sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam waajurum wu góor mi ngi tudd Abdullah di doomi soxna Fatima di doomi ku ñuy wax Amr di doomi Haib di doomi Imran di doomi Maxzum di doomi Yaqza di doomi Murra di doomi Kaab di doomi Lu'ay di doomi Xaalib waajuram wu jigéen di sayyidatuna Amina radiyallahu taala anha di doomi Wahb di doomi Abdu Manaf di doomi Zuhra di doomi Kilab kon ñaari waajuram yépp boo ko xoolee
ñoo bokk menn maam. ay baay taxam di al Abbas ak Hamza radiallahu taala anhum ak Zubayr ak al Muqawwim ak al Xaaris ak al Xaydaq ak Qusam ak Abdul Kaaba ak al Mughira ak Abdul Uzza ak Abu Talib ak Dirar. ñii ñoo de ay baay taxam radiallahu taala anil muslimina wal muslimaati ajmain. kon ñu dikk ci ñi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam dëkkoo woon na leen, ñuy waajuri jullit ñëpp. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëkkoo woon na sayyidatuna Khadija bintu Xuwaylid. Xuwaylid doomi Asad, doomi Abdul Uzza, doomi Qusay, doomi Kilab al Qurashiya al Asadiya. mi ngi gane jamono atum 751 ci miladiya. mi ngi faatu ñetti at laata gàddaay, amoon na 7 fukki at ak juróom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko nangu ci biir bàmmeel, maanaam moo ko dugal ci biir bàmmeel. sayyidatuna Khadija radiallahu taala anhu amoon na ku ñuy wax alqasim ak Abdullahi ak Roqaya ak soxna Zeynabu mooy ab taawam ak Umm Kulsum ak sayyidatuna Fatima mi nga xam ne mooy am caatam radiallahu taala anhum. yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama bokk na ci ñi mu dëkkoon muy sayyidatuna Aïcha radiallahu taala anha. sayyidatuna Aïcha di doomi sayyidina Bakrin Siddiq radiallahu taala anhu, bokk ci ñi ëppoon xam-xam ci saxaaba yi, bari lool lu mu saloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sayyidatuna Aïcha moomu radiallahu taala anha mi ngi wuy ji sunu boroom atum 7 ginnaaw gàddaay. doonoon ku jàmbaare, ku amoon ab taxawaay ci lislaam, ba sax wax nañ ne xudu nisfa diinikum min hadihi al xumayra, moo taxoon ñu di ko wax, te mooy jël leen seen xaajub diine ci lu xees lii. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëkkoo woon na itam sayyidatuna Xafsa. sayyidatuna Xafsa radiallahu taala anha di doomi sayyidina Omar ibn al-Khattab radiallahu taala anhu. mi ngi gane jamono 7 at laata ñuy yónni yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. moom itam ko amoon ab taxawaay la ci liggéey bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon liggéeyal sunu borom subhanahu wa taala, di ko ràññeeku lool ci ñi àndoon ak moom. yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bokk na ci ñi mu dëkkoo woon soxna Zeynabu bintu Xuzayma al-Hilaliya. wax nañu ne 3 weer la am ak moom, wala 2 wala 7 weer, loolu lépp ab wuute la ci boroom xam-xam yi, waaye bokkoon na ci soxna yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci ñi mu dëkkoo woon soxna suñu wax Hind di doomi Suhayl, ñu koy wax Abi Umayya di doomi Mughira, ñu ko doon wax Ummu Salamata
doonoon soxna su amoon ab taxawaay nga xam ne wax nañu ne bi ñu ko tàggee Seydina Xuseyn ay fan yu néew la dundaat daal di wujj suma borom subhanahu wa taala ndax cofeel gu mu amoon ci moom ak wàccuwaay bu mu amoon ci moom ak yéeg-yéeg bu mu amoon ci moom nga xam ne Seydina Xuseyn rawewu ko dara muy atum juróom benn fukk ak ñaar ci gàddaay amoon na juróom-ñeent fukki at. allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ñi mu dëkkoo woon tam soxna Zeynabu bintu Jaxsin di doomi Rayaab muy soxna soo xamante ni bii siiw na lool ci téere siira yi waaye Rayaab moom di doomi Yaxmur di doomi Murwa di doomi Kasiir di doomi Duraan kooku it di doomi Asad di doomi Xusayma ñu koy wax Ummul Hakam moom soxna soosu nga xam ne mooy soxna Zeynab bint Jahsh mi ngi gënee jamono ci Makkatal Mukarrama laata gàddaay gi lu ëpp fanweeri at am ñu wax fukki at ak juróom-ñaar radiyallahu taala anha. yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bokk na ci ñi mu dëkkoon ku ñuy wax Juwayriya di doomi Alxaaris di doomi Abu Diraar di doomi Habib di doomi Aïr di doomi Malik di doomi Xuzaaha waajuram wu góor moo doonoon sangum giir Mustalaq kooku itam kon bokkoon na ci ñi mu dëkkoon. yonent bi salaatullahi wa salaamuhu alayhi bokk na ci ñi mu dëkkoon soxna Safiya mi ngi faatu ci jamonoy Seydina Muawiya atum juróom fukk ci gàddaay gi ñu denc ko ci Baqiya. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ñi mu dëkkoon ku ñuy wax soxna Ramla ummu Habiba di doomi Abi Sufyaan Saxru ibnu Harb doomi Umayya doomi Abdu Shams doomi Abdu Manaaf mi ngi faatu ñeent fukki at ak ñeent ginnaaw gàddaay gi ñu denc ko ci al-Baqiya. yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bokk na ci ñi mu dëkkoo woon soxna Mariya al-Qibtiya ki ñuy wax Muqawqis moo ko haddiyaaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy waajur Seydina Ibrahima moom Seydina Ibrahima moomu wax nañu ne fukki weer ak juróom-ñett la dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi faatu talaata ginnaaw fukki guddi ci rabiul awwal atum fukkeel ci gàddaay gi kon soxna Mariya mi jot na fa am bu ñu wax Seydina Ibrahim waaye ñi ma romb ñëpp ginnaaw Sayyidatuna Khadija radiyallahu taala anhum ñoom ak seeni waajur kenn ku fa am njaboot amut. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ñi mu dëkkoo woon ku ñu wax Maymuna bintul Xaaris moom moomu mi ngi faatu atum juróom fukkeel ak benn ginnaaw gàddaay amoon na juróom-ñett fukki at. kon ñii bokk nañ ci ñi nga xam ne ràññeeku nañ lool borom xam-xam yu bëree bëri daje ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon na leen. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëti Zeynul Abidin Chérif Hamidul Dëkkan Mouhamadul Muslim maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di ñaan sama kàddu fekk ñëpp ci jàmm bàyyi woonu kenn nag dañuy bañ a lim rek muy indi am guddal waaye lépp ñu di ko teg ci loxol Sëriñ Cheikh Mbacke Kane mu jot li ñu ko mboolem ku nekk ci ëtt bi. kon ñu ñëw ci njabootuk yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waaye itam njaboot gu jigéen gi manees na ne njaboot gu jigéen gi
ndax jot na noo wax ñi nga xam ne ñoom la am. Seydina Ibrahima doomam wax nañu lim dund ak moom. kon ñoom ñi ki ñu ci jiital mooy sayyidatuna Zeynab, ka ca tege mooy sayyidatuna Ruqayya, ka ca tege mooy sayyidatuna Ummu Kulthum, ka ca tege mooy sayyidatuna Fatima az-Zahra radiyallahu taala anhunna. sayyidatuna Fatima az-Zahra radiyallahu taala anhu ñu koy dàkkantele yaayi baayam. mi ngi gane jamono bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam amee fanweeri at ak juróom. moom mii ñu ngi ko joxoon Seydina Ali karamallahu wajha ginnaaw ñaari at ci gàddaay gi ginnaaw xare Badr. moom sayyidatuna Fatima radiyallahu taala anha amoon na juróomi leer. amoon na ku ñuy wax alxasan muy Seydina Xasan, amoon na ku ñuy wax alxuseyn ñu gën koo xamee ci Seydina Xuseyn, amoon na ku ñuy wax Ummu Kulthum, amoon na it ku ñuy wax Zeynab, amoon na ku ñuy wax Muhassan. juróomi leer yi la ko yàlla wërsëgale ci Seydina Ali karamallahu wajha. mi ngi faatu ginnaaw faatuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw juróom benn weer. moom mii nag mooy caatum yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, moom sayyidatuna Fatima. kon ñu dikk ci Seydina Ali karamallahu wajha mi nga xam ne mooy waajuru njaboot gi ma tudd ak sayyidatuna Fatima. Seydina Ali karamallahu wajha mi ngi gane jamono bisub aljumaha fukki fan ak ñett ci weeru rajab ca atum ñayya. mi ngi gane jamono ci biir kaaba gi. waajuram wu jigéen tudd allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waajuram wu jigéen tudd soxna Fatimatu bintu Asad. ñu daan ko dàkkantale moom Seydina Ali Abal Hasan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko wooye Aba Turab. mi ngi yaroo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo gën a néewi at ci doomi Abi Talib yi. ku ñuy wax Talib moo ci mag. mage na Aqil fukki at. Aqil mage Jaafar fukki at. Jaafar mage Seydina Ali karamallahu wajha fukki at. ñoom ñooñu bokk Abu Talib noonu lañu magante. moom Seydina Ali karamallahu wajha moo njëkk a jébbalu ci ndaw ñi, waaye mi ngi faatu guddig dibéer fukk ak benn ci weeru koor. amoon na juróom benn fukki at ak ñett. Seydina Alxasan ak Seydina Alxuseyn muy Seydina Xasan ak Seydina Xuseyn ak Seydina Abdullah ibn Abbas ñoom ñett ñi ñoo ko waajal. ñu ngi ko denc fii ñu koy ziyaare léegi, ak donte nag fañ ko denc bëri na ay wax yu ci am. kon Seydina Ali karamallahu wajha ñii la am ak Sayyidatuna Fatima. Seydina Ali karamallahu wajha yoroon na ñeenti soxna. yoroon na Sayyidatuna Fatima, yoroon na soxna suñuy wax Ummul Banin Fatimatu bintu Xizaam al-Kilabiya. yoroon na itam ku ñuy wax Xawlatu bintu Jaafar al-Xanafiya. kon ñetti soxna yi la Seydina Ali karamallahu wajha yoroon. moom Seydina Ali karamallahu wajha téere bi ñuy wax Umdatu Talib fi ansaabi ali Abi Talib soo demee ci xeetu juróom fukk ak juróom ñeent wax na ci ne Abul Hasan al Umari wàññi na ci téere bi ñuy wax al Majdi doomam yu jigéen yi may waaja indi. kon Seydina Ali du ñoom rek la amoon ci njaboot, waaye Sayyidatuna Fatima moom
njaboot googu rek la am ak Seydina Ali karamallahu wajha. mu wax ne ka ci jëkk mooy Ummu Kulsum tudd Roqiya di doomi Sayyidatuna Fatima. Seydina Omar moo ko denc mooy waajuru Zayd radiyallahu taala anhum. Seydina Ali amoon na ku ñuy wax Zeynabul Kubra, Abdullah ibn Jahfar ibn Abi Talib moo ko denc mooy waajuru Ali ak Awnu ak Abbas. Seydina Ali karamallahu wajha amoon na doom ju ñuy wax Ramla. Abdullah ibn Abi Sufyan moo ko yoroon. Seydina Ali karamallahu wajha amoon na ku ñuy wax Ummul Hasan Jahdatu ibn Hubayr al-Makhzumi moo ko yoroon. Seydina Ali karamallahu wajha yoroon na soxna suñuy wax doom ju amoon na doom ju ñuy wax Umaamatu. Saltu ibn Abdullah ibn Nawfal ibn al-Harth ibn Abdul Muttalib moo ko yoroon. Seydina Ali karamallahu wajha amoon na doom ju ñuy wax Fatima bi Sa'id ibn Aqil moo ko yoroon. Seydina Ali karamallahu wajha amoon na doom ju ñuy wax Khadija ibn Karbas bokk ci Bani Abd Shams moo ko yoroon. Seydina Ali karamallahu wajha amoon na doom ju ñuy wax Maymuna Abdullah al-Akbar ibn Aqil moo ko yoroon. Seydina Ali karamallahu wajha amoon na doom ju ñuy wax Ruqayyatu Sughra Muslim ibn Aqil moo ko yoroon. Seydina Ali karamallahu wajha amoon na doom ju ñuy wax Zeynabu Sughra Muhammad ibn Aqil moo ko yoroon. Seydina Ali karamallahu wajha amoon na doom ju ñuy wax Hani Ummu Hani Faxita Abdurrahman ibn Aqil moo ko yoroon. Seydina Ali karamallahu wajha amoon na doom ju ñuy wax Nafisa mooy Ummu Kulsum as-Sughra Abdullah ibn Aqil moo ko al-Asghar moo ko yoroon. allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. li des nag ci doomi Seydina Ali yu jigéen yi tuddul ku leen yoroon. wax nañ ci téere ba ne amoon na fanweeri doom ak juróom benn, fukk ak juróom ñett yu góor ak fukk ak juróom ñett yu jigéen. am na it ñu wax ne fanweer lañu ak juróom. al-Umar yi wax na ne fekk na ci mbindam al-Ubaydali mu wax ne Seydina Ali karamallahu wajhahu am na fukki doom ak juróom ñeent. juróom benn faatu nañu ci dundam, fukk ak ñett ñoo ko donn. rey nañu ci ñoom juróom benn ci ab taf. sunu borom subhanahu wa taala moo gën a xam. Seydina Ali karamallahu wajha ak lu ñu mën a lim ci ay doomam rek, juróomi doom yi ñoo fi bàyyee ak njaboot, muy Seydina Hasan ak Seydina Husayn. ñooñu soxna Fatima az-Zahra mooy seen waajur. ñetteel ba mooy Muhammad ibn al-Hanafiya di doomi Xawlatu bintu Qays al-Hanafiya, moom itam bàyyi na fa ak njaboot. ñeenteel mooy al-Abbas gën a siiwee ci as-Saqa di doomi Ummul Banin Xizaam al-Amiriya, moom it bàyyi na fa ak njaboot. ka leen juróomeel mooy Umarul Atraf di doomi as-Sahba at-Taghlabiya, moom itam wax nañu ne bàyyi na fa ak njaboot. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سيدي زين العابدين شريف محمد المسلم حميد لكن ما عندنا نيوزيلند زيارة بايوما كان nag mboolem ku nekk ci ëtt bi rek di ci jiital sunu kilifa yi nekk ci biir waajur yi, al imam kan, soxna Jeynaba Cubb, Cerno Luuti kan, soxna Jaw kan, soxna sëñ Adama kan, soxna Ndey kan, bàyyiwunu kenn. mboolem ku nekk ci ëtt bi rek ñu ngi koy nuyu di ko siyaar. allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. di ko teg ci loxol Serigne Cheikh Mbacke kan mu jot lim ñu ko mboolem ku nekk ci ëtt bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. kon tey jii nu ñëw ak yéen ci njabootuk Seydina
alxasan as-sibt radiallahu taala anhum. Seydina alxasan ñu ko doon wax abu muhammad moom am na fukki doom ak ñett yu góor. kenn ku nekk xam na ne Seydina alxasan mooy magi Seydina alxuseyn donte nit ñi def nañ leen ay seex waaye lu mat juróom benn weer am nañu borom xam-xam yu bind ne dox na seen diggante ñoom ñaar. amoon na fukki doom ak ñett yu góor ak juróom benn doom yu jigéen. waaye ñaar ñu góor ñoo fi bàyyi ak njaboot ak kenn ku jigéen. ñu gis ne ahlul bayti jabootuñu lool. loolu bokk na ci tawfeex ji leen yàlla defaloon ndax njaboot saa yu bëree rek mën naa génne ci biir lañ naan innahu laysa min ahlika, kii day bokk ci sa ñoñ. waaye yàlla dogal na ñaar ñu góor ak kenn ku jigéen ñoo fi bàyyi ak njaboot, muy abu muhammad alxasan ibn alxasan ñu koy wax alxasanul musanna ak abul xuseyn zayd ibn alxasan ak ummu abdillah. ñii ñooy ñetti doomam yi nga xam ne ñoo fi bàyyi ak njaboot. bu ñu dikkee ci kii ñuy wax abu muhammad alxasan ibnu alxasan ñu koy wax alxasanul musanna, moom njaboot na waaye juróomi doomam yii ñoo fi bàyyi ak njaboot. ka ci jëkk mooy abdullahi al mahd. abdullahi al mahd seydina xasan ak seydina xuseyn ñoo ko seq. moom la ñuy wax abdullahi al kaamil, muy doomi sayyidatna fatima doomi seydina al xasan al xuseyn kon muy doomi sayyidatna fatima doomi seydina al xuseyn. ba noppi al xasan di doomi seydina ali jur waajuram bu góor. nga gis ne kon moom mii xasani la xuseyni la, moo tax ñu koy abdullahi al mahd, mooy abdullahi kese. abdullahi mu raxul dara, léppam yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam, muy ñaari wetam yëpp. am ñu koy abdullahi al kaamil, mooy abdullahi mu mat mi, ndax mat munta weesu ndayu ci bàyyi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kon kenn ngoogu mooy abdullahi al mahd. ka ci tege mooy ibrahim al xumr, mooy ñaareel bi. ñetteel ba de alxasanul musallas. alxasanul musallas mooy xasanum ñetteel mi, ndax xasanul musanna ak xasanul sibt ñoo dox digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ñaari xasana ngoogu kon ak moom mooy moo tax ñu koy alxasanul musallas. moom ñii ak ibrahima al xumru sayyidatna fatima mooy seen waajur ba tey. sayyidatna fatima moomu mooy waajuru alxasanul musanna, mooy waajuru ibrahima al xumru, mooy waajuru alxasanul musallas. ka ko ñeenteel mooy seydina daawud. ka ko juróomeel mooy seydina janfar. seydina janfar ak seydina daawudu ku ñu xabibatu mooy seen waajur. allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammad. mi ngi bàyyi ko woon Ruum. kon juróomi doomam yi ñooy ñi nga xamante ne bii ñoo fi bàyyi ak njaboot. kii ñuy wax abdullahi al mahd di doomi seydina alxasan ibnu alxasan ibnu seydina ali karamallahu wajhah ak seydatna fatima doomi seydina alxuseyn ibnu seydina ali karamallahu wajhah.
ku nuroo woon la ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy faatu am na juróom-ñaar fukki at ak juróom radiallahu taala anhu moom nag juróom benn doomam yi ñoo fi bàyyi ak njaboot Muhammad bin Nasir Zakiya ak Ibrahim ak Muusa al Jawni seen waajuru jigéen mooy Hind bintu Abi Ubayda ibnu Abdullah ibnu Rabiha ibnu al Aswad ibnu al Muttalib ibnu Asad ak ku ñu wax Yaxya ñu koy wax saaxibu Daylam waajuram wu jigéen di mbokkam Fartiya ñu koy wax bintu Rakiyah ibnu Abi Ubayda bintu axi Hind bintu Abi Ubayda kooku kon mooy ñeenteelu doom ji juróomeel bi di Suleymaan muy Seydina Suleymaan juróom benneel bi Seydina Idris ñoom ñooñu seen waajur mi ngi tudd Aatikatu di doomu Abdul Malik al Maxsumiya lañ ko doon wax ginnaaw nag nag càllale gi rek la ñuy topp kon dañuy ñëw ci njaboot ak Muusa al Jawna ndax foofii fi lañu bànqaasoo Seydina Muusa al Jawna radiallahu taala anhu wala anhum ñaari doomam ñoo fi bàyyi ak njaboot muy Abdullahi Rida ak Ibrahim kon Seydina Muusa al Jawni radiallahu taala anhu wax naa ne ñaari doomam ñoo bàyyi ak njaboot mooy Abdullahi Rida ak Ibrahim seen waajuru jigéen mooy Ummu Salamata di doomi Muhammad moomu di doomi Talha di doomi Abdullah di doomi Abdurrahman di doomi Seydina Abubakrin Siddiq radiallahu taala anhu nga gis ne kon Seydina Muusa al Jawna radiallahu taala anhu sëtub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye waajuram wu jigéen sëtub Seydina Abubakrin Siddiq la radiallahu taala anhu moom Seydina Muusa al Jawni mii waxoon naa ne am na doom ju ñuy wax Cheikh Abdullahi Rida Cheikh Abdullahi Rida mii radiallahu taala anhum juróomi doomam ñoo bàyyi ay doom maanaam ñoo fi bàyyi ak njaboot ko ci jëkk mooy Muusa Saani ñaareel mooy Ahmadul Ahmadi ñu koy wax al Musawwir ñetteel mooy Yaxya Suwayqi al Faqih ñeenteel ba mooy Saalih juróomeel ba mooy Suleymaan dinaa ñu nag ci Saalih moomu di Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ci la ñu bànqaasoo loolu moo tax dañuy topp bànqaas boobu nga xam ne moo bàyyi ko ci doomam yi ñu wax Cherif Saalihul Jawwal Cherif Saalihul Jawwal radiallahu taala anhu soo demee ci téere bi ñu al Majdi bi ñu alxumari wax na fa ne am na benn doom bu jigéen bu ñuy wax Dalfa ak ñetti doom yu góor waaye doomam ji ñuy wax Muhammadu Shahir moo ci dund ginnaawam moo fi bàyyi ak njaboot kon dañuy ñëw ci Cherif Muhammadu Shahir moomu ñu ko doon wax Abu Abdullahi Muhammadu Shahir al-Shahid moom doonoon na ko mën a way jaraaf bi ñuy wax al-Walid amoon naag moom ay jaar-jaar ba jàppoon ko tëj ko ci fi ñuy wax Surra Marwa foofu sax wax nañu ne fala nekk bi mu génnee ba ni mu wujjee sunu borom subhanahu wa taala moom itam benn doom la fi bàyyi ñu koy Abdullahi moom mu nga xam ne mooy doomi Cherif Muhammad Shahir ñu ko daan Abdullahi ibnu Muhammad benn doomam moom itam moo jaboot ñu koy alxasanu shahid ñu koy dàkkantale qatilu Juhayna moom alxasanu shahid moom radiallahu taala anhu ñetti doomam ñoo jaboot ka ca jëkk mooy Abu Dahak Abdullah ñaareel bari Ahmad
ñetteel ba di Suleymaan moom Abdullahi mii nag njabootam gi ñoom lañu alu abi Daxaak lañ leen di dàkkentale ci ñoom ñii la alu Xasan bokk muy Xasan ibnu Zayd ibnu abi Daxaak ñu ràññeeku lañu ci lenn ci réew naar yi ak alu Hudaymu ñu koy wax Hudaymu ibnu Muslim di doomi Zayd muy doomi abi Daxaak ki ñuy wax Yaxya nag di doomi Abdullahi doomi Muusa al Jawn ñu koy wax as-Suwayqi ay njabootam ñoom la ñuy wax as-Suwayqiyuuna ñi yër téere yi danañ leen di faral di gis kon ñu dikk ci njabootu Abu Daxaak Abdullahi ñu koy wax Abu Daxaak benn doomam moo jaboot muy Zayd moomu nga xam ne moom la ñuy wax Zayd ibn Abdullahi moom di Abu Daxaak Zayd ñi nga xam ne mooy doomam moom itam ñaari doomam ñoo jaboot muy Alxasan ibnu Zayd radiallahu taala anhum ak Muslim ibnu Zayd ñaari doomam yi ñoo fi bàyyi njaboot waaye jàllale gii may topp moom ci Muslim ibnu Zayd la ñu bànqaasoo njabootuk Muslim muy Muslim ibnu Zayd allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Muslim ibnu Zayd benn doomam moo jaboot muy Hudayma ñu koy wax Hudayma ibnu Muslim ibnu Zayd ibnu Abdillah Hudayma moomu itam muy Hudayma ibnu Muslim Abdullahi Sharif Khan lañu xam ci kum fi bàyyi Abdullahi Sharif Khan nii nag ci la càllale gi nuy topp tàmbalee siiwe ci Khan ndax Abdullahi Sharif rekk la tuddoon waaye ginnaaw bi lañ koy wax Abdullahi Sharif Khan ba Khan jooju àgg ci kan kon askan bi nga xamante ne tey jii ñoom lay waaje indi seeni càllala insha allahu taala kenn ku ci nekk ci ñoom boo ko toppee maamam day dikk ba ci Abdullahi Sharif Khan waaye day dikk ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته حيا الله السيد شريف الشيخ أحمد الشيخ مصطفى كن الراشدي الصالحي الحسني حفظكم الله ورعاكم من كل سوء تحياتي لكم ولجمعية بني صالح جمعية محمد جد كن في السنغال وبارك الله فيكم أبناء وأحفاد السيد الشريف محمد المسلم والمعروف بمحمد زين العابدين والملقب بحمى جولتوكن ابن داود ابن سيد الياس الملقب يورو ابن هلال ابن العائد ابن محمد ابن أحمد ابن عبد الله الشريف ابن هلال الصغير ابن عبد الرحمن ابن عبد الله ابن هلال الدمشقي ابن حبيب الله العائد الكناني ابن عبد الله الشريف خان الملقب أي الكان الأول ابن هذيم ابن مسلم ابن زيد ابن أبي الضحاك عبد الله ابن الحسن الشهيد ابن عبد الله الشهيد ابن محمد الشاعر الشهيد ابن صالح
الجوال ابن عبد الله الرضا الشيخ الصالح، عبد الله الرضا الشيخ الصالح، الملقب بأبي الكرام، ابن موسى الجون، ابن عبد الله الكامل، والملقب بالمحض، ابن الحسن المثنى، ابن الحسن صبطي رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، من بنت فاطمة وعلي ابن أبي طالب رضي الله عنهما وأرضاهما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آله وسلم تسليما صلى الله عليه وعلى آله وسلم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياكم الله، حياكم السيد شريف شيخ أحمد. بإذن الله تعالى قريبا سوف أتفرغ وسيكون عندي وقت بإذن الله تعالى للانضمام إلى مجموعة بني صالح هم جدكان في السنغال، وسوف أعطيهم دروس ومحاضرات بإذن الله تعالى. سوف أعطيهم دروس ومحاضرات عن تاريخ بني صالح وعن جمعية بني صالح. سوف أعطيهم دروس ومحاضرات بإذن الله تعالى حول الموضوع إذا كتب الله وراء بإذن واحد أحد بإذن الله تعالى.